le 19 mai arène nationale la ñu jëm ñu ànd ci ak Ndiaye production Siteu bu Ngor xale yi naan ko last cri bi moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2 mooy borom soow mi laa ilaha illallah déglu leen ñaari xale Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat ñu mu def grand combat bi kese day man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok jox ma 50 bolok moom ku delloo sa Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat ko wax ne lamb ji neex la lamb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax ñoom li ñuy bañ a dégg lamb ji lamb bandi la lamb milieu la nee na waa Ngor Yoff Waxaam kenn mënu si dara mënu maa jaxase kenn man doomu dëkk bi laa juddoo fi laa yaroo bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma mën na ko Ngor Waxaam ba Yoff boo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la man maa ko wax ñun suñu lamb dara yombul moom da ngay xeex da ngay bëre lamb ji fexe nga xaw a daw ba sonn mais mun neex la da ngay bëre mun naqar la da ngay bëre ci kàttanu yàlla toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu tey loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche point Ndeysaan Habib mi ngi noonu ñu ngi fii ci Cœur de Ville bu Kaolack tey nag lamb ju fi indi li ñaan décentralisé suñ ko déggee suñ xel dem suñ papa suñ Modou Niang borom action sociale tey nag ñu ngi fii ci Cœur de Ville bu Kaolack Gaston Mbengue yàlla na suufu Yoff oyof ci kawam waaye structure bi di Gaston production tey ñoo fi woote ci njiitalu Makan Mbengue mook ñi mu àndal ci liggéey bi ñoo Abdoulaye Ndiaye tey ñoo ñu woo fii ci Cœur de Ville bu Kaolack mu dox ci diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne bii mooy Ndiaga Dollé Doudou Sané bàyyi ko ci Tay Singa waaye kii di Ndiaga Dollé bàyyi ko ci écurie Ndiaga Sarr xanaa kii grand frère lam la wala boog way juróom la mu ngay wis ndox mi ci buntu stade bi yor na benn leget def si ay béjjën ak ay sew sewaan gis nga kat baa ngi noonu ñu ngi soog a ñëw dakaa ngi noonu bu dugg di jaay may ko mu ngi noonu Ndiaga Dollé ngi noonu di ñëw ndeysaan Ndiaga ngi noonu Habib ñëwal dugg sil Ndiaga ngi wàcc ndeysaan Ndiaga Dollé ngi noonu ndeysaan ndeysaan Ndiaga Dollé léegi mu yàgg ci bunt bi ma ne ko léegi mu jege ci bunt bi ndeysaan Ndiaga ngi noonu sol lu jaune Ndiaga ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu ci biir oto moom Ndiaga Dollé ba tey mi ngi ci lay mooy ndeysaan mi ngi noonu di ñëw ay siyaar Thiandoum ndeysaan
ndeysaan Habib Ndiaga amel dañ ko war a fob de suma juumalee station tey de moo gën a bokkul bu mu rax boobu ay tànn daa fi si de moo tey làmb la tamit mën a waay bu xaaral fi dëgg pare ñu bàyyi xel gaay voilà ok c'est ba tey ma ne ko ba tey Ndiaga ngi noonu ndeysaan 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 mi ngi noonu Ndiaga ngi noonu Ndiaga Dolé ngi noonu ma ngay jàpp wala benn ndeysaan ma ngay sëlmu ma ne ko Ndiaga ngay sëlmu ndeysaan ma ngay masa booba nopp ya jël na tànk ba ndeysaan Ndiaga ngi génn Habib ndeysaan cey Habib Ndiaga génn na sotte ko na benn bitel borom lumière yi ndeysaan koy sotti bitel Ndiaga nag daa gëmu bi muy sotte ko bitel bi teg nañ benn inde la sotti ko yor ay bal teng si ndeysaan Ndiaga ngi noonu ndeysaan Ndiaga lum nar ma ngay sotti ko moom Ndiaga daa sotte ko bitel bi gëmu ma ne Ndiaga lum nar cànnu ne ma ndam rek la nar ndeysaan mi ngi noonu am na lu muy wax ba tey mi ngi ci bitel yi moom Ndiaga Dolé ndeysaan tëj na porte Habib kaay nii ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor camp militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi
ETDR du yem foofu ndax dañuy dem ñàkkurab dem Diamniadio dem golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne